boy. ana Jumo. Jumo muy fee di naan ay affaire ah maa ngi gis ci bisaab yeeg jinjeer yeeg yooyu. ñu gis la tey si bésu Pape Diouf bi la moo waral tey sa teewaay. waaw bon li waral teewaay bi lu leer la lu yomb Pape Diouf suñu grand frère la donc ne grand boo xam ne mun nañu wax ne référence la ci musique sénégalaise bi yàgg nañ ko suivre depuis temps booy yàlla dogal aussi ñu dem ba bokk game di fréquenter demalante sekk nañ lu bëri lu nice franchement sekk nañ lu bëri lu nice musicalement quoi. ñu namoon leen ñu gis ni tey instant yi seen clip baa ngi def buzz ci réseaux sociaux bi texte bi ak clip bi. waaw saan boobu mi ngi tudd Daagul mi ngi bokk ci album Naweli bu Cherif Diop sa brain di waaj a génnee nii donc mu nekk deuxième single bi def nañ premier single bu tudd Naweli ma bi def ak Wally Seck Daagul di deuxième single bi mu nekk benn morceau boo xam dañ ko dédicacé bépp jigéen bépp jongama donc bépp jigéen bu bëgg lu baax parce que boo xoolee ci clip bi bon dañoo mélangé bon forme jigéen yëpp am na taille fil am na ay diriyanke am na lépp donc juste pour wane ne jigéen moo ko moom comme xam nga donc jagleeluñ ko jongama yi rek wala diriyanke wala jaay ko dafa ndee wala ceeb seeb ñëpp ñoo ko moom voilà ngeen war a daagu yéen ñëpp da gars yi xaar nag am na yenn affaire yoo xam ne moom moo topp ci daagul incha allah avant album yi di génn. album bi kañ la wala pareegoo leen. album bi pare na ñu ngi ci dernier réglage actuellement nii donc dugal nañu voix yëpp ñu ngi ci mix ak mastering donc ñu ngi doon xool incha allah xam naa début fin septembre incha allah dinañ ko génne. est-ce que album bi dinañ xaar ay featuring wala Sénégal bi rek. waaw am na ay featuring déjà bi ñu def ak Wally Seck ci la bokk am na beneen featuring aussi boo xam ne ñu ko def ak Mary Ndiaye mooy marraine donc Mary Ndiaye nekk benn sénégalaise gambienne mais di évoluer États-Unis di def liggéey bu nice quoi di représenter musique sénégalaise bi ñu ne pourquoi pas ñu def ak moom benn sound def ko suñu album pour sénégalais yi découvrir ko xam ne am na seen benn doom bu leen di représenter quoi. noo gisee instant yi showbiz bi metti na wax yi lu nekk. waaw bon loolu moom dañ koy comprendre showbiz moog coow ñoo ànd comprendre nga boo nekk artiste nekk ci game da ngay pare pour lépp quoi parce que coow lu mu amul duñ ci bàyyi xel te mun naa ne métier bi ñu nekk ñun il fallait que muy ànd ak coow quoi mooy promouvoir mooy def li ñuy bàyyi la xel moom mooy tax ngay gis gars yi di dox ci ay tendance ak genre truc yooyu quoi tu vois donc coow li bëri na métti na mais nañu dal. mais noo gisee coow li bu Wally Seck ñu xam ne seen xarit la def ngeen featuring sekk ngeen jàmm noo gisee coow li. waaw bon coow li métti na maa ngi koy yërëm naa ko trop ah parce que nit boo xam ne boo laalee ñu wax boo laalul ñu wax yombul quoi mais nag moom leader la star la aussi boo nekkee leader nekk star da ngay pare lépp psychologiquement da ngay fort donc li ma mun wax du conseil sax parce que Wally bon nit bu conscient la xam na li muy def am na encadrement bu baax et tout mais en tant que frère en tant que nit boo xam ne xam nañ ñu ak moom li ma koy wax rek mooy na gën a fort mentalement parce que lii lu ndaw la quoi moom moo nekk leader moom moo ne ci kanam comme xam nga donc am benn public boo xam ne ful la ne ci ginnaawam fil li muy def bëgg ko coow mënul ñàkk quoi. Michael Jackson dafa mën ay coow kon da ngaa d'accord Amady Badiane ak am na ci seen fóon. ndax dama. da nga si d'accord. non man loolu sax image sax gisuma ko yaay booy ba ciy d'accord wala ma ciy bañ d'accord tu vois mais li ma xam ba xam ko mooy ñun en tant que sénégalais amul benn diine bu nekk ci réew mi moo xam ay musulman la moo xam chrétien bu d'accord ci affaire de góor jigéen amul ñun man en tant que chérif man franchement parler fi ñuy waxee waxu góor jigéen sax bëgguma ko fekkee comme xam nga Amady Badiane bi ma xam man ak Amethou Baye Fall yooyu ma xam ay réel lañ ñooñu ay réel lañ donc njumte nag du weesu quoi nattu du weesu donc man image li ma dégg ñu wax xam naa ne Baye Fall yooyu bu ñu defee lu mel noonu ay faux moo leen ci dugal mais ñi ma fréquenté man bokk ak ñoom voyager partager ak ñoom lu bëri bitim réew ba ñibbisi xam naa ne ay réel lañ. merci. jërëjëf merci. mais tu es toute beau waay. merci beaucoup. nga wala naajo màggal si njool. sama kër la ñëw ma di ko takk dafa ñëwoon foofu jël ma interview ma di ko takk mu daw boobu tey laa gëj a gis. ñaata nga ma naroon may sax. loo bëgg rek yow bëggal. si loo ne. waaw maa ngi sant Serigne. namm nañ la de. maa la raw. pourquoi boo gën a jant. non bàyyi loolu da tuuti rek ay ñëw na tuuti rek. donc ñu gis la si Pape Diouf bi tey ban yëg-yëg ak tey boo ko doon ñaanal lan ngay wax. waaw di ko ñaanal jàmm rek yàlla bàyyi ko fi ndax moom grand bu baax la franchement baax bi mu baax moo tax ñu bàyyi suñu te ñëw wuy si ko te moom lu ko waay defal rek daana ko ñun nga ko defal ndax suñu père la bëgg nañu di ñu woo ñu conseil yi moo tax lu mel ni bu amee dañuy bàyyi suñu tey ñëw wuy si ko ñu ngi koy ñaanal jàmm waaw li mu bëgg ci àddunaam yàlla na ko suñu borom defal.
rumeur bu dawoon fête de la musique ñu gis ay audio yuy circulé que da nga fa jóge woon léegi da ngeen arrangé nga delluwaat. yow loolu da ngay bàyyi ba après. ma ne bàyyil ba léegi toog wax ci non amul problème may ma loolu yaa ngi gën a xam. noo gisee showbiz bi instant yi nu mu jaxasoo yooyu wax yi ñaar waaw loolu moom rafetlu wuñ kenn benn artiste rafetlu ko parce que ñun artistes yi ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi ku ci nekk li nga war a am ak fa nga war a egg suñu borom bind na ko bu yàgg ñun ñoo yàqamte rek di xuloog di xeex nañ booloo te xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar loolu rek laay wax. nan nga gisee critique bu ñuy gis Wally mu nekk frère mu nekk koo xam ne mu ngi si milieu bi di def yoonam tey boo amoon benn message bu ngay lancé askan bi wala moom lan lay def. waaw moom man xam naa ko te dañuy gisee di waxtaan heure bu ñu gisee man ak moom si Serigne Touba la ñuy wax Cheikh Ibra Baye Fall laa ko xamee te Baye Fall la kon nag li nit ñi wax tey ji nit ñi kenn moomu leen dañoo yor seen làmmiñ di wax rek mais man xam naa ni moom Baye Fall la te heure bu ñu dajee man ak moom si Serigne Touba la ñuy waxtaan ak Cheikh Ibra. maa ngi sant yàlla bu baax a baax waa Sénégal 7 yéen nag yéen a yëngal temps yéen a yëngal internet bi. c'est naturel wala tu es wala. waaw man lépp lu naturel sama waa ji ni mu mel ni muy waxee ni mu jëflantee man noonu laa mel sama maam mère Soda Sarr daf ma mës a wax ni man ci li ma ëpp ci li ma yar jigéen bokk na ci fu mu mës a wax ni del waxee tey di jëfee xol lu bëri gannaaw ba nga xalaatee ma ne ko lu tax mu ne parce que lu jóge ci xol la jëm. dara jarul ngay forcer benn affaire ni ma mel nii laa mel tey sax mën naa dama exagérer sol lu ne sol ay kii mais bu fekkoon da nga ma fekk sama koñ waaw carax la t-shirt ak lu mel noonu waaw man noonu laay dundee. namm nañ la. mais maa leen raw ba prier bay langaamu ca kaw. gis nañ ni que série bu nga bokkoon Marodi instant yi dafa jeex est-ce que dinañ la xaar beneen série boo xam ne gis nañ ne waa Marodi ñu ngi koy publicité est-ce que dinañ la. waaw incha allah donc 4 Fantastiques jeex na mais actuellement ce qu'on veut faire mu nekk Une femme un mari dina ñëw dina xaw a similaire ak yeneen séries yu ñu doon gis mais cin bokkul cafin waaw loolu suñu borom dogal am na série boo xamante ne si bu ñëwee di ngeen ci gis lu bëri jigéen ñi nag na ngeen préparé tey tamit li may wax rek ku abonné wu cloché wu tey partagé Sénégal 7 di nga gis lu garaaw Malcolm li muy waaj def ci biir incha allah Une femme un mari. kon yaa ngi ci. waaw man du ma ne maa ngi ca biir waaye maa ngi ca copparat ga maa ngi ca digg ba maa ngi ca bakkan ba. donc ñu gis ni Marodi am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo arrêté ñii dañoo bàyyi est-ce que ñu ngi fay loo xam ne c'est waaw xam nga am na yoo xam ne nag du ma ci yegg parce que contrat bu ñu koy tënk entre nit ki la ak entreprise bi man fekkeewu ma ko su ma ko waxee waxu naa fekk la waxoo star te ma du ma star ma liggéeykat laa li ma gëm mooy li ma séq ak ñoom ñu war koo def nañ ko def ñi li ñu séq ak ñeneen nag wax dëgg yàlla lu ma ci wax rek naa fekk la te wax dëgg yàlla seedewu ma te tamit gisuma ci lenn waaw. merci. kontaan na et gars yi abonné leen bës leen cloche bi partagé leen gars yi Sénégal 7 rek waaw mais 7 Sénégal jëm kanam.